le man pv bi ma jox commandant mec amul photo amna luñu dind ci pv kam dina version bi ngeen gis ci pv bi may wax la ko xol capitaine montre mo ci dal general moussa fall xamo ci dal serigne bassirou ngeen xamo ci dal ngeen liggéey dina def crespin sam ngeen liggéey bi ngeen ci def xam ngeen ci dal kon doyé des juges moy def liggéeyam kenn munu ko sang bébé di ci réclamer la justice quand on est di réclamer la justice est en train de faire son travail parce que loi des juges ni mu jaar mo moy yon allo moy yon bi manam auditionné deug fort après pour le coup def biram té lolu sax dina fay ci lima len naraw nañu téré rek jërul wax ba xotté jërul éventu gëru dëpp gis nga audio yoy doyé des juges mom lay neex bo mambu jàpp mais bu nekké nak c'est un combat d'opinion bo mo koy passé fi ak lépp ko ni sa ak dafa ci son live nana sa ñu koy passé fi ñom mën nañu régler sen problème bo légi nak gañi bismillah ndey khadi ndjay jouru confrontation bi mom mo fa jitu ci sal benen mbir bi wala may sori ci amna vidéo bu genn ñu né aji sar mo filmé ndey khadi ndjay ba muy wax ak doyane ay avocat wu ndey khadi ndjay porté nañu plainte maintenant là, c'est de la respectabilité de la justice. Est-ce que parce que de li ma xam ñun journaliste sax amo droit dugg ak caméra ci biir bi nga xamné modi palais de justice boy interviewé ci biti nga koy def kenn du filmer procès xawma nak est-ce que am nañu droit filmer biir bureau waye des juges bay bi génné lima xam moy ay avocat wu ndey khadija legui jour confrontation bi na gay ndey khadija mo fa jitu ak ay avocat mo am na ko ci ñet ba ñet avocat met balde na ba bekk ki ñeneen ñi ko o bu yexé am na mo avocat wu ngeen jëkkal ba mu ñëwé jël photo yam tok avocat wu Adji Sarr yeks andak Adji Sarr jël photo yi bu nekk ci wétu ndey xali mu dem bëgg fa tok avocat ne ko jogol ci wétu koku nga xamné respecté wul ay parents te def la defone tiaga elle t'a transformé en prostituée té Khadija gis bopam ci sansi né avocat wu Adji Sarr man de buma nekké tiaga yow ya ma raw ndax yow ya fi dem ba bari violé la violé sa manni wu tour ñu japp la gagar la yobbu la non te police kon buma nekké tiaga yow violeur international avocat wa Adji Sarr ba mu togo juge ñu ci wetu ndey xarit ci ak wax
ci incident yep yu diré ay une heure temps digënté avocat wu Adji Sarr la ak Nekhadi avocat wu Adji Sarr mer genn né day porter plainte le doyen de justice tok dafa ki mandat de dépôt tout de suite ba paré tourné constitution nak ki nga xamné nek wu lu défendre Sonko bi nga xamné violeur la rebelle répliquer mon vie. Nego, où sont les violeurs? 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 Avocat Adji Sarr nako do len lu proxénète nako lu proxénète manam bu yor sa keur ay tiaga di len tiag ci graw bo def proxénète ko ko ma lo Adji Sarr di len tiaga parce que proxénète pour ci di len di bir ciow lolou Adji Sarr ne beret ne mom musul accusé Ndey Khadija ay avocat Ndey Khadija yayi teb dal di teb dal juge bi kan lolou moy incident juge bi kan moy premier incident yone Ndey Khadija yow yoro salon bu baax dara bo xamna ay tiagan yo fa nekkona di wax lolou Ndey Khadija ne monsieur le juge ba ma auditionné dama genn samay keytu salon yu leer juge bi nako deugul sa salon amna agrément yorna agrément mune juge man def ma won kinésithérapeute massage la dan def ci ñëk mu ne ko la ngeen genn ci PV yoyu le ba def ci ay photo ba may auditionner monsieur le juge mu ne na mu ne ko fi la len wax na len photo yi du samay photo salon photo yi xalé yi ci liggéey salon bi nek west voir la nek ci ginnaw fédération sénégalaise du ñu wax ci pendant 1 heure de temps ba ngeen may auditionner ba ngeen mu jëg genn photo yi ci PV bam bañe ko joxal tek ko fele ni deug la parce que sama page Facebook la tuddu won ngeen ñepp tam ñepp na tek di deug ba tay ji avocat Adji Sarr ma nga mer bay fut na day genn porter ci plainte ndax lañ ko wax waye mu ngi delu ci wat ca sa walbitu ko nak kuma sax khas Ndey Khadija nako tekki wo dara lay wa ko sey waju ay jay ko tu keriñ la do jay ko tu keriñ ko do dara do xolé sax Adji Sarr mi ñu ngi yor telephone bu jé 1,500,000 bes bu nek do ko 3,000,000 do dara Ndey Khadija ci bopam bay ko nako paré mu nako na paré na nako baaw ci honnête ndax goré motax ma tok fi di bëgg dëgg jip ci li ñuy wax bokku ma ngi yeen ñi nga xamné yeen ngi dundé complot tay lo leen lek complot mo len ko may Adji Sarr mi amul benn preuve ci li wax Ousmane Sonko mi yeen ñepp ci nekk ci complot dina la xamal benn mbindi Adji Sarr a enregistré avocat
waxé avocat bi taxit tunu aji dag ma aris mer bo fut avocat bu nek juge bi la aji est-ce que mer Hadji Sam ci PV capitaine Touré mu ci capitaine Touré ne ko dañ ko laajé ci PV capitaine Touré parce que limalé ko mo ngi néna len boye bi PV bi lay tek PV mo ngi sé ba par bi len dëgg mo len li nga wax balen tatou ne amone neena xalé jigen ni dañuy sol soutien gorge ak string moy sen xetou jitt la yu ndaw yi ndaw ndaw ñu nako yow lata ngay liggey ci salon bob salon nday xat est-ce que xam nga deglu len di ay jaar est-ce que mas nga liggey ci salon muna liggey na ci ñaari institut almadi ak ngor day xadina ko ak aji yow sa mam ba ciow li amé dafa ni mala xam do ko mala xam do ak do massage day nga ñew taxaw fi nga ne maska liggey ci ñaari institut ngor ak almadi bi laj ko mo na du ci top ñu nako wayo massage nga tuddu ni yeb na la tuddu massage massage waay bari na tuni fiya yo yeb ban ko laje mu ne cabi ñu jaar yeb daana def xetu massage yo pour
ñaata yoon ñu gaan ñoo ko yoon aji ñaata yoon nga maas ak song mu ne juroomi yoon la maas ak song mu ne ñetti yoon ñetti yoon ñetti yoon ba juroomi yoon la mais ñetti yoon mu ne ñetti yoon la maas ak song le song ko ñetti yoon yi ko maas yépp maasaay jëri bu yoon le song Il y a un massage unifié. Et quatre mères, madame, n'y a pas de masseuse, massage unifié. Quatre mères. N'y a pas de masseuse, n'y a pas de masseuse. Donc, Adissa, il y a un massage. Il y a un massage quatre mères. Adine, pour masser, tu vas pas. Benen masse, t'es guin. Ou guiné, on a été guin. T'es un guin. J'ai bien appuyé. Tu n'as pas massé, tu vas pas. Ñetti massage tonifiant ñaari jacuzzi ci jacuzzi bi tamit violé na ma ci benen jigéen ak benen jigéen mo nekkon ci jacuzzi bi mu ne bañ ko sangé ba paré ci jacuzzi bi ma laaj ko jigéen ki mu génn foofu tamit dafa ma faa violé waaye damay wax ne musuma wax wala ci keureu ibrahima kouli bari ni so ni ñu ñu japp ci do ñu ko ñu ci ko ci ñetti massage tonu bi en 80 bu ñu marché ba paré mu ne benen massage bi genn bu genné dox néna ci bi nako mé est ce daana am wala ñu ngi ni benen bi yenen de yi jacuzzi juste bi nako wax lool yeup di xew lutax mu so yu aji nako suma yu won daf may rek lool la de ko fu dafa na santa silence la won calme commencé ba paré dama yëdd mu viol juge bi nak ay né xali ñay ak jëkërëm ñu ngi dëkk ci bir salon cabine ci bir salon bi la né est-ce que man nga ñoo wax digënté cabine yi ak fi nga xamné fofu la ndey xali ñay dëkk ak jëkërëm hésiter bañu top juge bi insister mune ko danaka da ngay genn rek juge bi nako waaw kon lool yep nan la meuna amé ci kër gi te yuur wo benn yoon mune ke wulo ay fodo relaté niki nak demb ci ab live mu doon def ci page ginnaw bu mu nekké jamono ji ci bitim rew mu Mbaba Kartouré né nak fu mu toll ni ñom état bi ak nak ñi nga xamné ño faré ci complot bobu lé Sonko Adji Sarr ciow lolé xam ngeen né mo lembé média yi jamono ji mu Mbaba Kartouré né nak ben manipulation mo ci am venant de tout bord c'est ñi nga xamna ñoo dal ci xobul le complot dañu dem ba affaire yi ëpp leen doole ñu bëgg dal ci nak genn jaarale ko nak ci ay nak incohérence yu bari yo xam ñu koy def ak yenn nak ci kay ay acquaintance yo xamanteni nak ñu koy dal di nak doxale ñom ñi nak xam seen bop ginnaw batay ji audio bi nga xamé ni Adji Sarr def nako ko Mamadou Mamour Diallo enregistré ko ñu xamné nak fu mu toll ni media nga commencé di éclater ñu nekk nak di jema tour lendam xelu askan bi lolé mo dal mo la morgan
jeune mi nga xamanteni nak dañu ko daldi bëgg tondre piège piège bi du lenn luddul nak mom Babacar Touré né nak famu nekké ci bitim rew xamna bu baax baax nak lañuy doxalé ñu nguur gi fi nek ndax waxon nako sax ki nga xamné moy Mola Morgan né kon nak défal dank bu baax baax ndax nguur gi fi nek ak nak ñi nga xam ñom lañ ko séxal dañu daldi nek ay nit ñu salté nek ay nit ñu bandi ñu say say ñu xamanteni dinañu utiliser les produits sen kem kadan ngir daldi nuy nak fenlo té nak man duñu takal sama liggéey bu waxon na la ko yow Mola Morgan sama rakaga Babacar Touré né nak ben stratégie lañu jël fani moy nak di def ay audio diko fuitélo par force ak nak di dal di woté ak di joxé nak ay déclaration anonyme di tuddu ay tour lepp gi dal lé induire en erreur ndax li nga xamanteni mo koy firdel moy buñu la yoné ben audio wala ñu yoné la ben message bo xamné dañu def exprès comme si ka message bi dafa fuité envoyé la ko nga jot ci bo ci joté yow na ngay def comme ñun ni tout journaliste da ngay djema ci sa ci relater les faits dal di koy partager boko partager ñu dem tuddu ci ay tour dem ba ci bir buñ la lajé preuve amo ben preuve palpable bo xamne mën ngoko apporter lolé da fay dal daf lay dal di nak décrédibiliser ngir dal di nak tax lo waxati kenn duko gëm ba sax nak mu mëna empiéter ci la nga mësone wax yépp ci dossier bi depuis le début ba fu ñu toll ni tay ji lepp gi dalé nak décrédibiliser mom bi di Babacar Touré ne lu comprendre la motax jamono ji bari na ay déclaration ak nak information yo xamné amna ko waye daf ci téy bu baax ba def ci dank du ñew rek dal ci nak so bu yëkëti information diko joxé noné nonu duko défé nonu da fay dal di téy bu baax baax ci bala mu ko joxé ndax bari na lu koy jox sax mais da koy tok ségg ko di réfléchir bu baax baax ba def ay investigation ba am lu ko lér nañ bu ko jaré sax mu dem dëkk ak dëkk dal di nak def enquête am bam lér ko mu doora dal di génn nak def li nga xamanteni moy déclaration lu muy def live ndax live ami lepp lu mu ci wax da koy leer nañ piège bobu lañu nek di tendre ki nga xamne moy Mola Morgan comme nak mom minul affaire yagu ci lol motax nak ñu bëgg ko daldi nak sërqatal